asalaamaaleykum waa Kippaango jàng wolof benn noo ngi siyaare ñëpp bàyyiwuna kenn di ca wut dara nga dem nag def la nga xamoon lépp ak la nga mënoon lépp mu mel ne solo lu wolof la maanaam olof solo gi mu am bugguma sax man léegi di duur rek la war a génn rek mooy war a génn la war a génn rek ay génn moo tax mu ne gàlle nag moo ni xibaar moo ni jox xew-xew yi kooku nag moo tudd ngañ kooku sañ ngañ aawam moo tax man sax bu ma nee ngañ rek dama naan ngañ maanaam saabal ma ngañ li fi weesu woon maanaam ngañ jox ñu xibaar yi jàll ndax loola moom naka jekk rek laataa nga ko koy laaj dala koy jox du turam dama koy njëkk a laajaale xibaar yi ngir wan ko ne li nga liggéey mi ngi yegg si ba tey mi ngi jàll ndax jàmbaar yi foofu la yem déet am na keneen